مدات النبي المنتقى مدات النبي المنتقى مدات النبي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di leen joxaat seen wàcc baay ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Xelkom daje fekk ay Baay Faal yoo xamante ni maanaam liggéey nañ ba nga xamante sëñ Kanam ku la gis xam liggéey nañ boo xoolee xam ni maanaam tarkal lañ si waar ñu bëgg ñu soññ ay kàddu ñi nga xamante ni ñëwagun ak ñay waaj a ñëw ak ña bëgg a ñëw ñëpp ñu mën si jëriñ ñu jox sëñ bi mu nuyoo daan ñu jàlle wàlla turam pour ñi nga xam ne ñoo ngi koy diglu ñu mën a xam ban jëwriñ mooy wax ñu sëñ bi bismillah. waaw asalaamaaleykum maa ngi siyaare ñëpp rek képp koo xam ne rek yaa ngi fi teew ak ñu bëggoon teew te jotuñu yegg si ñoo leen di siyaare ak ñu ni seetaan di béggee ci ànd ak mbégte ngoo xam ni maam liggéeyal Serigne Touba maam loolu rek la yàlla maam des ci loo xam ni moo ni dimbali loolu la xam moo tax Serigne Saliou jël ko di liggéeyal bépp doomu aadama daal ni bu fekkonte ni leer na ma ne ñëpp ñëwoon Xelkom kon ma bàyyi koo wootee waaw kon ndok bi nga xamante ni yegg si nañu fi ba di liggéeyal Serigne Touba fii yàlla na suñu aajo yi faju nañu ñëpp yàlla na yàlla nangul mu ñëpp jàppandi barke maam Cheikh Fall yéen nag di leen gërëm di leen sant waa lan waa Jazbou TV ñoo leen di béggee di leen charré bu baax a baax a baax a baax waa akasaay kon liggéey bi nag day dox rek di dem amul tànku ginnaaw tànku kanam rek am barke maam Cheikh Fall jaa ngeen jëf. waaw kon ñu jàll si jëriñ ji sëñ Sidi mu jox ñu ay kaddu moom kaddu soññe rek lay doon ndax fii lépp loo fi gis rek soññe la mën a doon ndax liggéey bi rafet na trop mën naa ni ñu ko liggéeyee xool seet na trop mu sànni ay kaddu rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xamante ne da ngeen ñëw pour feeñal mbir mi ñun nag dañoo jóge ba Ndar kii fi jóge noonu doon jël kaddu sama rakk la maas ñu koy wax ngàcc man Baye Sidi ñuy jóge ba Ndar indi fi waa UGB université ñoo xam étudiants yi ñii dañoo am examen moo tax ñëwuñu ñu ànd ak ay tout tànk ñu jàpp ci liggéey bi lool tubaar fakal la di ñaan yàlla ci jëmmi Serigne Saliou képp ku fi ñëw yàlla na sa aajo faju looy mëbat ñëw fii Xelkom boo xeloo ba daw ñëw ci Serigne Saliou boo ñibbee di ami koom yàlla noonu yàlla defal jàmm bi barakati rasulullah barke maam Seera Fall kontaan nañ de rek yokku ba yëkk ci dooley Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine borom daj dëpp geeg toxorog mbambaan gi foofu laa yemale kàddu gi ndax dañu des ba sa kanam yàlla noonu yàlla defal jàmm kontaan mbokki jullit yi mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen jox seen wàccuwaay baax ñu ngi fi nga xamante ni mooy Xelkom ñu ñëw tey jii daje fekk ay góor yàlla yoo xamante ni ñu taxawee si liggéey bi maanaam loolu lañ bëgg a wax ak fan lañ yëg si liggéey fan lañ ko yëg
ak liggéey fan leen toll ñu ànd fee ak Jazbou.net ñu bëgg rek ñëpp rek ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir liggéey bi ñu sànni si ay kàddu yoo xamante ni danañ ko mën a baaxee mbooloo mi nga xam ni bëggoon nañoo teew de teew ñu dajeeg benn góor yàlla ñu jox ko mu nuyoo rek ñu mën a continuer waxtaan bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ si ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziare bi rafetlu seen teewaay fii ci Xelcom di wax ni lii moom am na solo lool waaw Xelcom ji nag moom macha allah macha allah. waaw mbokk bi tey jii mën na doon laaj ñi nga xamante ni ñoo nga sa kër ga donte bëggoon nañoo ñëw de mënuñoo ñëw loolu leen ñaax pour koo xamante ni dund nga ba dee te di mooy Xelcom kooku maam loo koy sédd tey jii si ay waxtaan. waaw comme loolu nga wax tamit am na solo lool waaye xëy na matale moom suñu borom rek moo ko man waaw te doomu aadama di mu nit ki nag moom mën naa yéene te suñu borom da ko dogal waaye comme que ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dogal ñu ñëw fi rek ñu fasaale képp koo xam ne teew fi te amoon yéene teew fi rek ñun ñu fi teew tamit suñu borom nanguñu suñu liggéey fële ñu ko leen dañ laa xam ne ko fa yàq yegul ci barke Serigne Saliou. waaw kon mbokk mi jërëjëf kaddu yi am na solo. waaw asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu waa télé bii di Jazbou.net di wax ni seen liggéey rafet na maanaam comme liggéey bi tey fii nii mbégte ak kontaante rek lañ fi ñëwee daal ak sàkku ngërëm maanaam li sëñ Muntaxa di wax naan ngërëm àjjana neex na trop mais foofu ngërëmal sëñ Tuubaa moo fa dàq lépp te ngërëmal sëñ Tuubaa ku ko am moom am nga ngërëmal yàlla. Sëriñ Saliou loolu la xam moo tax mu woote lu toll nii ndongo yi mënoon nañ koo liggéey de mais maam dimbali jaam ñi yërëm jaam ñi moo tax mu woo ñëpp fii nii maam dafa waxoon ni fii nii bu ñëpp dajewoon dootu ko woote waaye nag nit ñi ku nekk da nga war a sabablu ñëw fii lu bu dee benn yoon sax nga ñëw fi parce que lépp ñëw fi maam loolu tawféex la tawféex joo xam ne nii doo ko mën a sax wax nii lu ñuy dund la daal lu ñuy dund la tawféex la daal tawféex la sant nañ bu baax a baax ñu ngi nuyuwaat ñëpp mbokk daal bi